asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di ziar di jégalu bu baax a baax vidéo bi nag maa ngi koy defal ñi nga xamante ni dañ maa envoyé message bu yàgg ba léegi te tontuguma ko di expliquer rek comme ñun moom yéen lañ fi nekkal yéen la ñuy liggéeyal il faut que yenn saa yi ñu indi leeral parce que ñu bari ñu ñuy envoyé message waaye nag réponse bi day yéex lool xam naa ni yéex na moo tax vidéo li may def ni enregistrement bi dinaa ko dugal YouTube incha allah. Partagé ko ci WhatsApp bi ñi nga xam ne ñi ngi contacter depuis presque un mois maanaam le 17 le 19 octobre damaa defoon benn annonce dugal ko ci WhatsApp bi suñ benn mbokk moo xam ne doon voyager daal di yéex egg si daal toog ay fan gisuñ ko léegi mbokk yi wax ma ko ma def benn annonce boole ko photoom partagé ko ci panel yi nekk ku ko gis wooteel ci numéro bi ma joxe nag ci laa def erreur parce que mënoon naa choisir sama beneen numéro mais numéro bi may liggéeyee laa joxe léegi numéro boobu nag comme ñu bari ci lañ may contacter mu ànd ak bañ partagé audio yooyu kooku moom alhamdulilah bañ xëyee la feeñ ñu am ci ay renseignements yu leer gis ko wax ak moom amatul benn jafe-jafe macha allah mais nit ñi dañuy continuer di jot audio bi annonce bi di ñu jox ay retour moo tax message yi egg fii mais man sa message tool ni daaw ma ko am. Maximum ci journée bi da ngay am 20-25 déglu ko mu jeex nga xëyaat amal yeneen déglu ko mu jeex mais instant bi li ëpp ci message yi ñi nga xam ne dañuy gis annonce bi xam naa yërëm ko envoyé le message di ko ñaanal ak ñi nga xamante ni dañ ko gisoon ci jamono yooyu te yéex a gis message bi envoyé le message ne kii gisoon nañ ko moo nekkoon aéroport genre wax yooyu noonu ba léegi mooy saturé suñ messagerie waaw moo tax ma ne naa def vidéo bi envoyé ko ci YouTube ak ci WhatsApp bi bu ko defee ñi nga xam ne envoyé nañ message bu yàgg te gisuma ko ñu comprendre nii lii moomu te waaye nag message yàgg incha allah bu ñu fi yàlla bàyyi danaa ko déglu te da ngeen am réponse waaw di jégalu bu baax rek jégalu ci waa YouTube yi nga xam ne ñi ngi envoyé message bu yàgg tontooguñ parce que gis naa ci commentaire YouTube bi ñoo xam ne nee nañ dañu envoyé message te amagul réponse te loolu daawul am ci commentaire yi kon lu bees la WhatsApp bi tamit noonu am na ñoo xam ni ci suma programme bi la nekk sax envoyé nañ message bu yàgg mais daanaka day réer ci biir message bi doo ko gis waaw encore une fois di jégalu bu baax a baax jërë ngeen jëf.